xadisul ifk mooy ca bañ ko tuumaalee njaaloo ba. bañ ko tuumaalee parce que bañ ko tuumaalee. yonent bi dafa toog li mu gis nii vraiment lii soo ko gisee ñëpp xel yëpp day ñaaw ni lii dara la. nga ànd ak sa soxna mi ngi mel yow nga ànd ak sa soxna. sa oto ngeen dem ba fenn nga wàcc oto bi yow am dugg ci benn bitik am looy jënd gi ñëwaat fekk ko mu dem yoon. nga wër ko gisoo ko nga taal sa oto ñibbi si toog ba xaaju guddi 2 heures du matin. benn waaye yow gaare oto wàccee ko dugal mu dugg sa kër ni ko sa dem ñëw tëdd. sëñ bi fokk sa xel. di ko jaaxle fokk sa xel ñaaw waaw dëgg. yonent bi nag xamul li mu gis lan la waaye moom waxul dara lu ñaaw. parce que moom du wax lu ñaaw. du ko jëf néewul Aïcha def nga néewu ko sikk nga néewu ko lenn waaye nag dafa xaw a maandu tuuti ci noppi nag di ko seetaan. du waxateeg moom lu dul farata rek lay wax ak Aïcha lu farata rek lay wax moom bu xëyee dina ko nuyu ñu nuyonte bu ko waree jox dina ko jox bu ko waree laaj dana ko laaj point. Aïcha toog muntu la supporter loolu metti ko mu xëy takk ay bagages ni day fay day ñibbi ñu ni ko toogal mu ne damay dem du ma fi toog. ci condition bi. ñibbi kër baayam Aboubacar Sadiq Aboubacar ni ko ndax doo dem rek nga baalu ko mu ni ko du ma ko def. ndax su ma ko defee day mel ni li ñu may tuumaal dëgg la. waaw damay toog ba yàlla àtteel boppam. ci biir loolu confusion boobu am jaxasoo googu Aliou ak cofeel gi mu am ci yonent bi ak yërmandeeg ñeewante bi mu am ci moom gis na ni lii daf koy travailler gis na ni lii nii affaire bi sonal na ko ci xelam mu dikk ni ko fase ko. waaw te nga ko wàcc ndax nga nopp nga am. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu fi génnee àddina. comme ni ne ko fi ñu toll keroog. ci la Aboubacar ñëw def 2 ans yi mu def dem Omar ñëw. def 10 ans yi mu def. dem Ousmane ñëw. fa la problème yi conflit yi tàmbalee bi nga xamante ni si rey nañu kii di nga xam ne mooy Ousmane. xam nga maa ngi lay wax keroog ni la assassiné bi ñu assassiné Ousmane. dafa indi conflit. bu yaatoo fa la mbir yi déparé. kan moo rey Ousmane. diw moo ko rey diw ñii ñoo ko rey ñu tuumaalante ko ci seen biir waaye am na ñu jàpp ni. ñi assassiné Ousmane ñenn lañ ci biir ñi ànd ak Aline Abi Talib. loolu lañ jàpp. Aline amul benn preuve ci nii ñi ànd ak moom ñii ñenn ci ñoom ñoo rey Ousmane te mënul jàpp ay innocent rey leen te amul preuve certitude. parce que rey nit bala nga ko rey xam nga tubaab dafay wax benn peuple mieux vaut laisser un coupable que condamner un innocent. maanaam bay boo sax nga bañ a tëj kenn. coupable bi dem que nga tëj koo xam ne deful dara waaw parce que loolu tooñ la. tooñ bu garaaw la. waaw yow nit rey nit nga jàpp keneen ku dul moom tëj ko ci kaso bi wala nga rey ko. te ci njort nga koy teg. ci njort nga koy amoo ci benn preuve. kenn du ko def loolu kon préféré bàyyi ak yàlla ki ko rey xamuñu kan la waaye bàyyi nañ ko ci loxo yàlla àtteel ko boppam. yàlla dana ko def waaye boo nee fokk nga xool pour bëgg a satisfaire sa rage. fokk nga am benn coupable boo téye dagg bopp bi après nga soulagé wu parce que am nga benn xeen. ci biir loolu am ci ñeneen ñoo xam ne intérêt lañ ci dugal parce que Ali neexu leen. waaw moom lañ bëgg a écarter am ñoo xam ne programme nguur lañ ci soxla jël place am na ñu ko accusé waxuma moo nekk. am na ñu jàpp ni Muawiya li tax mu opposé Ali juste rek pour nekk umarul mu'minin la. nekk amirul mu'minin moo tax mais nekkul ni dafa gëm ni Ali dafa nanguwul a jàppale coupable wala Ali dafa participer ci meurtre. pouvoir bi moo ko ñor. d'accord waxuma moo am de. dama ni am na ñu soupçonné loolu. parce que bëgguma tuumaal kenn ni lii la. d'accord comprendre nga am na ñu jàpp ni loolu la. Aïcha am na ñu jàpp ni vengeance la. te ca xadisul ifk mooy ca bañ ko tuumaalee njaaloo ba. bañ ko tuumaalee parce que bañ ko tuumaalee. yonent bi dafa toog li mu gis nii vraiment lii soo ko gisee ñëpp xel yëpp day ñaaw ni lii dara la. nga ànd ak sa soxna mi ngi mel yow nga ànd ak sa soxna. sa oto ngeen dem ba fenn nga wàcc oto bi yow. am dugg ci benn bitik am looy jënd gi ñëwaat fekk ko mu dem yoon. nga wër ko gisoo ko nga taal sa oto ñibbi si toog ba xaaju guddi 2 heures du matin. benn waaye yow gaare oto wàccee ko dugal mu dugg sa kër ni ko sa dem ñëw tëdd. sëñ bi fokk sa xel. waaw fokk sa xel ñaaw waaw dëgg. yonent bi nag xamul li mu gis lan la waaye moom waxul dara lu ñaaw. parce que moom du wax lu ñaaw. du ko jëf néewul Aïcha def nga néewu ko sikk nga néewu ko lenn. waaye nag dafa xaw a maandu tuuti ci noppi nag di ko seetaan. du waxateeg moom lu dul farata rek lay wax ak Aïcha lu farata rek lay wax moom bu xëyee dina ko nuyu ñu nuyonte bu ko waree jox dina ko jox bu ko waree laaj dana ko laaj point.
Aïcha toog muntu la supporter loolu metti ko mu xëy takk ay bagages ni day fay day ñibbi ñu ni ko toogal mu ne damay dem du ma fi toog. ci condition bi. ñibbi kër baayam Aboubacar Sadiq Aboubacar ni ko ndax doo dem rek nga baalu ko mu ni ko du ma ko def. ndax su ma ko defee day mel ni li ñu may tuumaal dëgg la. waaw damay toog ba yàlla àtteel boppam. ci biir loolu confusion boobu am jaxasoo googu Aliou ak cofeel gi mu am ci yonent bi ak yërmandeeg ñeewante bi mu am ci moom gis na ni lii daf koy travailler. gis na ni lii nii affaire bi sonal na ko ci xelam mu dikk ni ko fase ko. waaw te nga ko wàcc ndax nga nopp ndax nga am jàmm. ndax nga am jàmm. ndeysaan fase ko ndax nga am jàmm. te waxewu ko soxor. non du soxor moom kii la gis ni lii coono comme coow li bari na affaire bi mel nii kii gedd na dem këram yow yaa ngi toog fii jaxasoo sa xel jaxasoo xamuloo ci ban situation nga ne mu ne ko fase ko mu jeex. te yonent bi dafa bëggoon Seydina Aïcha. Seydatuna Aïcha. yonent bi ñëpp la bëgg. ndeysaan. waaye mu ndeysaan yonent bi waxu ca dara defulit li ko Aliou wax. am nag ñu dégg wax jooju dem ci Aïcha ni ko Aliou nee na yonent bi na la fase xam nga jigéen moom ala kulli xaal da la ne logal xeen waaw dëgg la kii mooy ki ma gën a bañ ci àddina nekk waaw kii ñëw ma am problème ak sama jëkkër ku nekk dem këram toog mu dikk ni sama jëkkër na ma fase moo tax ñaar ñu bëggante de gars yi leen boo ji wax ci loo xam donc mi ngi noonu kon léegi am na ñu jàpp ne Aïcha haine boobu moom la maintenir moo tax bi mu ñëwee mu jàppale Muawiya bàyyi Ali ndeysaan Ali toog ñu teg ko pression Muawiya ni ko du ma jaayanteeg yow li fekk jàppoo coupable yi ñi rey Ousmane parce que Ousmane cousin la nag. ndeysaan Ousmane cousin la. moom ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam ñoo bokk Abdul Manaf. ñoom ñëpp ay surtout Abdul Manaf lañ. te yaayu Ousmane ak Amina ay cousine lañu. jege na yonent bi. jege na yonent bi. ay cousine lañu. waaye ñoom ñëpp ay cousine lañu. mu toog ñu teg ko pression Aïcha toog ba mu yàgg mu takk nag ni moom day dem mën a ji enquête am xool yu jéem a jàppale coupable punir leen jóg takk ànd ak 2000 personnes. ñu ànd ak Aïcha jëm Kofa. kon xeex bi waroon diggante Seydina Ali. ak Aïcha kon loolu ko waral. foofu la commencé. Aïcha léegi mi ngi jëm Kofa. Ali mi ngi Madinatul Munawwara toog dégg ñu ne ko Aïcha jëm na takk na 2000 personnes ba ma ngay dem mu xam ni lii bu amee dina créer benn embrasement dina créer maanaam fitna. fitna dina fi juddu parce que bu demee dina rey ay coupable ay innocent te ñooñu dina indi ay vengeance bu nekk loo xam day diviser jullit yi bu boobaa jullit yi ñuy gën teqali ko di xeex seen biir di reyante. mu bëgg a arrêter hémorragie boobu moom Ali. te Aïcha dafa ànd ak ñaar ñu puissant ñu koy dimbali. muy Zubayru ak Talha. te ñooñu ahlul badar lañ. ñu ànd ak rasulullahi lañ. ànd ak Alioune sur le champ de bataille ñu xamante. Alioune xam ñooñu seen témérité ak seen dëgëraay. mu am ñaar ñu puissant ñu ko sudd muy Zubayru ak Talha. soxna si dem Alioune toog ñu annoncé ko mu jóg ni kon day dem woo waa Madinatul Munawwara ni leen dama bëgg ngeen yow jàppale ma dem xoj soxna si téye ko jéem a waxtaan ak moom ba mu dellu si. ñu ne ko ñun du ñu dugg ci conflit boobu. conflit wu Alioune ak Aïcha ñun yow parce que kon kaw ci xajuñu ci. xajuñu ci. ndeysaan du ma yëkkati sama loxo di jëme ci Ali du ma yëkkati sama jaasi di jëme ci Aïcha. waaw. lu bare maandu ci nanguwuñ ci dugg. Alioune ni mu toog noonu ndeysaan Hassan ak Uqbata ibnu Amr. ak Abdoulaye ibnu Salam dikk nañ ci moom. ni ko yaa Ali ndax doo bàyyi nga bañ a dem nga xaar ba xam sud bi nu muy demee xaar ba xam affaire bi di mu dal Ali ne leen déedéet mënuma toog parce que bu ma toogee lépp lu am je suis responsable. parce que man maay umirul moom. waaw dëgg yàlla. donc bu ñu demee def ay bavure rey ay jullit man je suis coupable. bu ñu demee rey ay innocent indi fi loo xam ne dana taal réew mi àddina bi tàkk jullit di reyante seen biir. ma toog di xoole. waaw kon yonent bi dana ma ko laaj suba yàlla dana ma ko laaj ëllëg ñoom ñu ànd ak moom mu dem ñu dem dabi ko mais moom tamit am na lu toll ci 2000 personnes. moom Seydina Ali. Aïcha bi mu egsee ba Kofa ñu fekk fa waa ñu fa fekkoon. général ba fa nekkoon commandant bi mu attaqué leen ñu xeex ak moom ba Aïcha gagné leen après Aïcha woo waa Yamama. ak waa Kofa ni leen nañu rejoindre armée
ñu bare ñëw joindre ko mu yor ay milliers de personnes léegi. ndeysaan Alioune mi ngi ñëw Alioune bi ñëw ba agsi ñu xamal ko li ko xew ni ko Aïcha gagné na diw léegi nag armée bu puissant la yore. mu dem ba benn instant Aïcha sax xelam nekkoon na ci ni man te maa bàyyi lii tamit ñibbi. ndax lii may def nii est-ce que xel mi yedd ko. li sax xel mi yedd ko. dañoo ñëw ba ci benn bërëb foo ñuy jëlee ndox. benn genre teen guddi mu ñëw moom Aïcha bi ñu wàccee ci kii bi mu dégg ay xaj di baw. mu dégg ay xaj di baw am lu xel mi dem mu ni waaw fii mooy fan fii ko fii mooy xawaab teen bii moo tudd xawaab. mu ne kon dey man waruma def lu dul ñibbi. ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam mos naa toog ak ñun. wallaay ndeysaan. daal ni ñu ana kan ci yéen moom la xaj yi di baw ca xawaab ci lu dul dëgg. xel mi dem ci waaye Zubayru ni ko bul dem munoo dem parce que fi mu nekk nii fi ñu toll ak liñ ci avancé mënut ci leer lu ginnaaw. il faudra que ñu continuer ko. Ali ñëw bi mu ñëwee ba dab leen taxaw arméem taxaw mu ne li mu bëgg mooy ñu gis soxna si ñu waxtaan ñu négocier. pour mu jéem ko convaincre soxna si bàyyi lépp ñibbi. Aïcha déjà xolam loolu mi ngi ci. Alioune tamit mi ngi am mettitu xol ci taxaw jàkkaarloo ko ay jullit fas yéenee xeex ak ñoom. objectif am mooy nan laay def ba éviter bataille boobu. bi mu ñëwee ba jàkkaarloo ak ñoom ñu woote ñu def benn kii ñu toog waxtaan bi ñu waxtaanee waxtaan bi jël yoonu nar a sotti ku nekk delluwaat ci sa fi nga nekk. seen base. ci guddi gi am ñu nekk ci Ali ñoo xam nañ ni affaire bi jówoon nar naa am. pour empêcher loolu am ñu jóg dem song waa Aïcha yi xeex leen song ci guddi gi ñooñu jàpp nañu ñooñu Ali ñoo leen song ñoom it ñu jóg riposter song waa Ali tamit gis ni Aïcha da leen di song ñu jóg ñu xeex bu métti. kon loolu waral xeex bi. mooy maarakatal Jamal. ndeysaan. mooy xeexu gëléem ga. parce que soxna saa ngi ci kaw gëléem gi. jullit yi wër ko ay milliers. gëléem gi déplacé wu di avancé muy avancé gëléem gi de tant que gars yi ñu ngi koy gis ci kaw gëléem gi dañuy am courage di xeex. léegi nag combat bi mooy lan mooy gëléem gi na wàcc. Aliou ni leen fexe leen ba gëléem gi. na tegu ci suuf na yës. gars yi songu gëléem gi nag am ñu leen défendre waaye avant xeex bi dafa am dañuy wax ni. Zubayru moom Aliou da koo woo mu ñëw Aliou ni ko yow Zubayru yaa ngi fàttali ko keroog Rasulullah bi mu la waxee ni la di nga mas a xeex ak man ci lu dul dëgg. mu fàttaliku ko ni ko wax nga dëgg loolu de maa ngi koy fàttaliku moom instant boobu la takk ay bagages am ñibbi. participé wul ci combat yi lañ ñenn ñi wax. am ñu noonu première partie bi xeex na mais après la arrêté ñibbi ni moom du def loolu parce que loolu la fàttaliku ni yonent bi waxoon na ko. bi ñu xeexee noonu ñuy fexe di xeex mu am ay milliers de morts te ñëpp di ay jullit. ñu fexe ba jam gëléem gi rës mu tegu ci suuf noonu lañ ko récupéré Ali ne Abou Bakrin Mouhamad ibnu Abou Bakr récupérer sa sœur mu récupéré sœuram parce que moom ànduloon ak Aïcha Mouhamad ibnu Abou Bakr frère am la mais ànduloon ak Aïcha mi nga àndoon ak Ali parce que jàpp na ni sama sœur la certes waaye nag jàpp ma ni li mu nekk dëgg la parce que ñoom dëgg lañ privilégié comme mbokk wala nangam wala xarit ñu récupéré ko. Talha jam nañ ko benn fett blessure boobu moo ko mujj rey. waaye bi ñu toogee noonu tuuti benn waaye dem Zubayru moom bi mu ñibbee ba këram. guddi la ko nit fekk ci biir néegam rey ko. moom Zubayr dañ ko rey dañ ko assassiné après. lâchement ñëw ba ci àllin ki ko rey. ñi ko rey naa Zubayr benn waay bu ñuy wax bu tudd Jurmuz waaw Jurmuz moo ko rey. Jurmuz bi mu ko reyee Aliou ni ko yonent bi waxoon na ma ni kii rey doomu Safiya mooy dikk annoncé la ko est-ce que dégg nga xam nga yaay moo tudd Safiya. yaay Zubayr moo tudd Safiya mu ne ko yonent bi waxoon na ma ni ma kii rey doomu Safiya ji. moo la koy annoncé
Jurmus parce que moom jàpp na ne lu baax la def. jàpp na ne Zubayru mi moo tax lu bëree bëri am mu dem assassiné ko. yaakaar nag moom loolu day kontaan loo Seydina Ali. yaakaar day kontaan loo Ali te loolu bégloowul Ali. mu am ca lu ko mettiwaat moom Ali parce que perte yi yëpp tey jii yëpp ñoom ñëpp mën nga ni ñoom ñëpp ils sont coupables. doon kenn mooy coupable. mais tout le monde est coupable. mais heureusement. xeex boobu mi ngi am en 656. mi ngi am en 656 juillet 656 dañ ko xeex. ñu toog soxna si noonu la ñibbee daal di ñëw Màkka def benn ajam toog Màkka génnatu fa moom soxna si noonu la toogee Màkka génnatul. moom soxna Aïcha. moom soxna Aïcha mu des nag léegi Muawiya Aliou continuer combat am ni Muawiya da ngay ñëw nga kii nu ñu koy waxee nga ñëw joxe loxo maanaam. da ngay jébbalu si. waaw pour accepter li nga xam ne mooy constitution islam bi. Muawiya ni ko du ma ko def de tant que jàppuloo rey coupable yi nga xam ne ñoo rey Ousmane ni ko man damaa foog ni sax xëy na yow. yaa manipulé li ko rey. waaye boobu fekk na Amr mi ngi ànd ak Muawiya te Amr c'est quelqu'un de très dangereux égyptiens yi yëpp topp ko parce que égyptiens yi dañu bëggoon Amr ibnu al-As. xam nga Amr ibnu al-As. mu tabax na benn mosquée Omar ibnul Xataab moo ko faloon Ousmane wàccee ko. am na ñu jàpp ni Ousmane bi mu dikkee dafa jël nguur gi jox ko ay mbokkam tabax na benn mosquée Égypte. ci Caire. Fatima wala tonton Gabi xam naa di ngeen ñu mën a wan. jàkka ji nga xam ne Amr moo ko tabax foofu ci Caire ci Égypte. ca jamono boobu. boobu moo nekkoon gouverneur u Égypte moom Amr ibnu al-As. égyptiens yi bëgg ko lool parce que dafa jub ni muy doxale te itamit impôts yi leen daan teg daaw leen sonal. dañuy fay impôts yi en fonction de récolte yi. bu récolte yi baaxee. impôts yi yokk bu récolte yi néewee impôts yi wàññeeku. ñu kontaan ci moom ñëpp bëgg ca dëkk ba prospère mu dagg dex gi kuule ko ci yeneen côté pour que ñu gën a mën a bay. égyptiens yi bëgg ko Ousmane ñëw wàccee ko xam nga nguur gu dikk ala kulli xaal tamit nguur tamit bu dikkee. waaw da ngay fal ñaar da ngay fal ay homme de confiance am. loolu kenn mënu ko empêcher. mais toujours boo ko defee tamit li ñuy wax mooy dafa ñëw jël ay nitam parce que am na koo xam ni wàccee nga ko nit ñi dañ ko bëgg. am na koo xam ni wàccee nga ko parce que sa mbokk nga fa bëgg a teg. am na koo xam ni wàccee nga ko parce que daf la neexul. yooyu yëpp dafay am mais nit rek la mën a doon en tout cas. waxuma ni Ousmane dafay fal ngir fal ay mbokkam. wala jël nguur gi parce que dañu doon wax naan Ousmane kay moom dafa jël nguur gi yëpp séddale ko ay bokki boppam yi ko gën a jege ak alul baytimaal bi. loolu lañ ko daan tuumaal. xam nga donc Amr nag ànd ak moom bi bu ko defee ñu daje ñoom en 657. parce que dafa ñëw ba mu toll ba weer wi nga xam ne duñ ci xare. bi ñu ñëwee ñu xaar ba weer wi jeex ñu commencé benn bataille bu tàng moom ak nitu Muawiya yi ñuy xeex di xeex. bataille bi metti lool. ba mujj gi ñu gis ne Alioune mi ngi leen di dominer parce que Alioune dafa bëri xam-xam. dafa xam ay secret. dafay xam yu muy def yoo xam ni du perdre combat bi. te ñoom du ñu xam nu mu demee. bi ñu demee ba gis ne Alioune daf leen nar a gagné léegi Amr ni ko. ni Muawiya nañu jël téere yi. maanaam li ñu jot a am ci liñ bind ci ay alxuraan ci ay der ak kayit dañ ko dekk ci suñu kaw xeej yëkkati ko ca kaw buñ ko defee Alioune dana arrêté du attaqué parce que du attaqué alxuraan mukk. ñu def loolu Alioune taxaw ñu ni ko dañu bëgg ñu négocier ñu waxtaan ñu jéem a trouver solution au lieu que ñu fiy nekk def ay massacre inutile xam nga tamit boo ko woowee ci lu mel noonu. day nangu. dafay nangu. waaw day nangu. Alioune ni d'accord ñu dem toog waxtaan li compliqué carte gi nag li gën a compliqué problème bi mooy loolu. Alioune bi mu demee waxtaan na ak ñoom génn ni gars yi say neen ñibbi waa xaarijit nii nag ñi am ñu fàq génn ni Alioune jamais de la vie ñun duñ d'accord arbitrage boobu duñ d'accord ñiy àtte ay nit taxaw rek décider nga bëgg a bàyyi nii ñu dem il faut que ñu continuer ba mu womatu Alioune ni leen déedéet garaawul bàyyi leen nii ñu def moo gën la ñu xam lañ fa wax xamuñu ko. ñooñu fàq ñooñu la ñuy wax xaarij. mooy xawaarij yi waaw xawaarij yi. léegi ñoom ñu fàq génn. bi ñu fàqee génn continuer bataille bi ñoom
mu jigéen Alioune bëgg leen a arrêté retourné ànd ak xeex ak xawaarij yooyu ba rey leen presque ba ñu jeex ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci armée ànd ak moom. ñooñu la mujj wëlbati ko xeex ak ñoom rey leen. parce qu'il était obligé parce que bu ko deful dinañ yee fitna boo xam ne dootuñu am lu ko arrêté. parce que ñu ngi song fu ñu gis ay jullit rek song leen xeex ak ñoom rey leen. c'était très compliqué parce que dafa bëri woon ay infiltration bëri wuute gis-gis bëri ay intérêt bëri ñu bokkul xalaat lépp ci biir. te dinaa ñoom xawaarij yi dañoo mokkal alquran man hadis boo nee ci ñu ne subhanallah kon dafa mel ni est-ce que bokkuñu suñu gars yi presque rek. xam nga bi ñuy xeex ak Aïcha. pour li nga gis dañoo mën alquran te dañoo xam hadis. Alioune def ni leen comme ay jullit la ñuy xeexal. Alioune ni leen. bu leen jekkali ku blessé. bu leen dugg ci kër. bu leen jël seen alal. est-ce que dégg nga ñett yi. la ilaha illallah xam naa loolu il faut que borom xam-xam yi leeral ma ko. waaw parce que daf ni leen bu leen jël seen alal. bu leen dugg ci seen i kër. bu leen jekkali ku dee. xawaarij yi ni ko comme jaadu na ci ñun ñu tuur seen deret war nañoo mën a jël seen alal. comme ñun fi nekk ñu ngi taxaw di xeex ak ñoom te mën nañ leen a rey mën nañoo tuur seen deret kon mën nañoo jël seen alal kon mën nañoo jël seen i bien parce que guerre la. wala bu fekkee ni tuur seen deret araam na ci ñun kon seen alal araam na ci ñun kon tuur seen deret araam na ci ñun. dëgg la bu fekkee ni tuur seen deret dagan na ci ñun kon jël seen alal dagan na ci ñun. léegi loolu nag dama ko gaa yi àtteel. ah question la de. waaw. moo tax ñoom mu nekk mu indi benn coow ci seen biir Aliou nag li muy bare xam-xam foofu taxaw na. ndeysaan. est-ce que léegi dañuy continuer xeex ak ñoom. te du ñu jël seen alal du ñu jekkali ku blessé du ñu dugg ci seen i kër loolu mooy ban xeex gars yi ni ko loolu mooy ban xeex guerre kay guerre la rek. bu fekkee ni rek ñun leen ndax yéen. soxna si seen way jur la. bu ngeen d'accord ni seen way jur la ñooñu àllin tontu leen lii ni leen soxna si seen way jur la bu ngeen parce que Aïcha mooy yaay jullit waaw mu leen comme seen waay jur la xaraam na ci yéen ngeen di jël alalam wala ngeen di tuur deretam bu fekkee ni nag du nangu ngeen di seen waay jur la kon sañu leen a jël alalam saru leen koo jàpp comme esclave bu ngeen ko jàppee du ngeen ko def comme jaam di ko yóbbu xam ngeen ni ko waaw mu leen sañu leen koo jàpp di yóbbu sañu leen koo def lenn sañu leen koo jël comme soxna parce que seen way jur la waaw bu ngeen nangoo loolu kon araam na ci yéen ngeen def ko bu ngeen ko bañee it ay yéefar ngeen bu ngeen ko nangoo bu ngeen ko def ba pare bëgg koo tuur deretam wala ngeen jàpp kon ay yéefar ngeen gis nga dégg nga waaw bu ngeen nangoo ni seen yaay la ba pare ngeen nangoo ko tuur jël alalam jàpp ko jaam ay yéefar ngeen bu ngeen weddee ni du seen yaay ay yéefar ngeen waaw parce que nangoo te leen li yonent bi jàngale waaw azwaajuhu ummahatul muminina xiba loolu la Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu borom wallahi azwaajuhu ummahatul muminina xiba wallahi ndeysaan yaa ci yàlla fayal amin ndeysaan léegi nag loolu nekk discussion bu compliqué te nag loolu mooy coow li yàlla dafa wax ni ay jullit bu ñuy xeex waay na ngeen defar seen i diggante na ngeen defar ci seen diggante. ngeen rafetal ko. ngeen àtte leen ñaari jullit ñaari clan groupe yàlla wax na leen ko ci alxuraan bu yàgg. ci xujuraat yi. ni leen ay ñaari jullit bu ñu taxawee di xeex. waay mel ni ku bàyyi xel ni ay jullit danañ mas a xeex. dëgg la sax astafurlaa ma naan mel ni ku bàyyi xel ni yàlla melul ni ku bàyyi xel ni. xam na ni yéen jullit yi di ngeen mas a xeex ci seen biir. xam na ko waaw. moo tax mu ne taa'ifatan minal mu'miniina aqtatalu faslihu bayna axawaykum aqtatalu fa àtte leen faslihu te ngeen rafetal ngeen jubale ngeen waxtaane leen ba ñu ànd waay te ngeen ragal yàlla gis nga ragal leen yàlla yi ci alxuraan benn bokku yeeg sa morom li muy firi wa taqwallaah yi ngay dégg benn bokku yeeg sa morom objectif bi tax mu wax ni ragal leen yàlla foofu ci looy ragal yàlla mooy sa digganteeg jullit bi li nga ci denc ci sa biir xol ci sa digganteeg sa moroomu jullit li nga denc ci sa xol ci sa biir sa digganteeg sa moroomu jullit la nga ëmb ci si moom la nga koy yéene ak la nga namm ci moom yàlla ne la ragalal yàlla ci loolu sóoral yàlla ci sa li nga ëmb ci sa xol ci sa moroomu jullit ndax maa ngi koy gis waay sóoral yàlla li nga ëmb ci sa xol ci sa moroomu jullit ndax man yàlla maa ngi koy gis loolu nit daf ko war a bàyyi xel waaye léeg-léeg bu la sa xeen dominé dootoo gis loolu
say nopp dootul déglu sa xol. say nopp dootul dégg yàlla. sa xol dootul dégg yàlla sa xol dootul dégg yàlla waaye saa boo nee sa xol ne mëbët nga yéene sa mbokk jullit. lu ñaaw sa xel war na dégg yàlla ni la sa mbokk jullit nga yéene lu ñaaw de sa xol war na koo dégg. wallaay war na koo dégg. waaye bu la ëppee doole daf koy mujj gumbaal ba dootoo ko dégg dootoo ko yëg da ngay fàtte ni sax yàlla moom mi ngi jàkkaarloo li ci sa xol bi te doo bàyyi xel ni sax man yéene yu ñaaw la am ci sama mbokk jullit doo ko sax bàyyi xel. waaye léeg-léeg wuute mu niroog loolu. wuute ñàkk bokk gis-gis dana tax nu dem ba yaakaar ni loolu la. noonu la Alioune taxawee mujj gi mu bàyyi démissionné ñibbisi ba kenn ci waa xawaarij yi. la ñuy wax ni ñoo dikk moo ko mujj rey. moo ko assassiné. parce que booba Ali rey na leen ñoom ba presque xaw nañ jeex pour venger wu mu ñëw rey Ali tëru ko fajar dóor ko ay jaasi. ba mu tëdd ku mel ni Ali Abi Talib. wallaay ndeysaan. ak li yonent bi wax ci moom ak li mu daj ci lislaam nga rey ko waaye ki ko rey tamit li muy gis imaginal ñun ñu nekkoon ay soldats ñëw ànd ak armée di ko xeexal mu wëlbatiku di ñu massacre ñun ndax ñi mu doon xeexal. est-ce que gis nga ni mu compliqué si s'il te plaît du neex walaay. voilà moom mu wëlbatiku ñun di ñu rey. ndax ñi mu doon xeexal ñoom. ñu doon ko jàppale. waaw ñu kon di ko jàppale moom mu jékki-jékki rek ni bàyyi na ñun ñu jàpp ni bàyyi gi jaaruwul nañ bàyyi yàlla atte la lañ ko wax nañ bàyyi arbitrage yu yàlla nañ xeex rek ba yàlla atte mais buñ taxaw daan ni noonu saba ci loo xam ne ci xelu nit la wóorul Alioune moom it li mu gis li mu xam gis na ni lii mooy meilleure solution. ndax bu dul loolu xeex bi du arrêté. la mu doon ragal moo am. du tax xeex ba yem fa day continuer te ba léegi moo nekk ba léegi ba tey. wallaay ba léegi moo am. ba léegi moo nekk ci diggante salafiste ak. wahabiste ak tasawuf. waaw tasawuf ak ñeneen. tegantey bomb ci biir jàkk. ay jullit a koy defante loolu ba tey moo continuer. ay jullitay tër jullit rendi ko jullitay jël ba jàkk bomb dugal ko ci biir jàkk juñ naan allahu akbar laa ilaha illallah mu ko dugal ko fa ni ko mbel ñëpp seddu guy. wallaay ndeysaan wallaay. da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. c'est très compliqué dañuy yonent bi mas na tëdd guddi mu jékki-jékki tëb ci xaaju guddi gi moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah yaa Aïcha ñëw ni ko yaa rasulallah lan la lu xew mu ni ko damaa gis ay nit ay jullit yu songu kaaba gi ay jullit yu songu kaaba gi suuf si dëpp seen kaw. laa ilaha illallah. Aïcha jaaxle ni ko ay jullit mu ni ko waaw mu ni ko yooyu yan jullit ñooy def loolu mu ni ko ñooñu ñuy ay jullit yuy xeex l'islam lañu ay jullit yu parce que kaaba gi mooy représenté l'islam ci génn kaaba gi day représenté l'islam ci génn ci léegi bu amee jullit yuy songu kaaba gi mooy jullit yuy xeex l'islam peut-être inconsciemment te duñ ko xam mu ni ko waaye suuf si dafa dëpp seen kaw mu ni ko yooyu yan jullit la mu ni ko jullit yi ñëw ci mujjug jamono la Aïcha ni ko waaw ñooñu nan la leen yàlla di attee comme ay jullit lañu mu ni ko kenn ku nekk ci ñoom yàlla dina ko àcc ci pas-pasam léegi attention foofu moo am importance. ci pas-pasam. kenn ku nekk ci ñoom yàlla dina ko àtte ci pas-pasam mooy li mu fas ci xolam ba tax muy xeex. ndax man nooneel rek moo tax may xeex sama mbokk jullit bi wala wuute gis-gis moo tax ma di ko xeex wala damaa jàpp ni li mu nekk lu dëgg moo tax ma di ko xeex wala damaa bëgg a défendre l'islam moo tax ma di ko xeex. wala li mu yor wala li mu yor moo tax ma di ko xeex. benn bu ci nekk particulièrement kenn ku ci nekk. am nga leen lu nekk ci sa xol. mën naa doon lu baax mën naa doon lu négatif gis nga mën naa jàpp ni kii dama ko war a xeex ndax l'islam lay xeex mën naa jàpp loolu. fekk damaa juum fekk erreur la. waaw mën naa jàpp ni li kii kii ci boppam sax yéefar la dama ko war a xeex fekk damaa juum mën naa jàpp ni kii li mu yor ci poche bi ma wax ma tudd nag kii li muy def du yoon mais fekk na li ci poche bi laa bëgg. waaw fekk na kañaan laa te am ci moom moo tax kañaan yooyu yëpp dafay am moo tax yàlla ku nekk dana la àtte ci sa pas-pas. lu naqaree expliqué la dégg la wallaahi. noonu lañ séparé woo ñu mujj assassiné Ali Abi Talib. ndeysaan. Muawiya jël pouvoir bi yóbbu ko Kufa donc xam nga Aliou depuis bi Aliou génne xilaafa gi. yóbbu ko Kufa. mu génn boobu la quitté Makka boobu la quitté Madinatul Munawwara boobu la xilaafa gi dem Makka ak Madina mënatuñ ko jot mu commencé nag di dugg fu ne dem Turquie. dem fu ne mu dem fa ci àddina. léegi xeex yi ko parce que ku ko yor rek am na ñu la bañ am na ñu la contre ay jullit yu d'accordul ak yow ñu ne da nga ko fiy jëlee
loolu continuer ba ay at après ay siècle xeex boobu continuer infiltration yi di am dajjaal yi di dugg ci biir l'islam di fénqali jullit yi seen biir ay nitu seytaane yoo xam dañuy dem ba bëgg a nekk njiitu jullit yi di sànq jullit yi ci la demee ba feeñ benn waay bu ñuy wax Hashim ibnu Hakim Hashim ibnu Hakim persan la ñenn ne nañ persan la am ñu ne déedéet Sogdiane la Sogdiane mooy am ñu ne Balkh la dëkk persan la mais Balkh xam nga Perse maanaam Iran il fut un moment Afghanistan ak Pakistan yooyu yëpp dafa bokkoon ci Iran dafa dugg ci biir bi Iran di yor pouvoir lu moo tax dañu leen doon considérer comme des persans ñu ne Balkh nag mooy lu aujourd'hui l'Afghanistan. D'accord. waaw ci jamono boobu Balkh la tuddoon mais tey mu tudd Afghanistan. mais Sogdiane boobu nag nekkul Afghanistan moom mi ngi nekk entre Ouzbékistan. ak beneen dëkk. mais nekkul afghan moom Hashim ibnu Hakim benn général benn soldat la woon benn capitaine la woon boo xam ne benn commandant bu ñuy wax Abu Muslim. moo ko yilifoon. Abu Muslim bi mu demee ci empire Omeyyade l'empire Omeyyade. C'était en 754 782. defe naa lañ ko rey moom Hashim ibnu Hakim ñu koy wax al-Muqana le voilé ndax da daan sol benn masque da daan masque kanam gi dafa masa def ay formule magique ay chimique di ko utiliser ay formule chimique pour def ay mystique parce que da daan def ay mystique affaire bi tàkk ci kanam lakk kanam gi muy sol benn masque di ko nëbbatu di nëbbu kanam gi waaye dafa mujj réclamer ni moom moo wuutu yonent bi ci kaw suuf massacré na ay julli yu bare ba am na ñoo xam dañ ko tuddee benn loge waaw le prophète voilé na ngeen ko rechercher la loge du prophète voilé du prophète enchanté ci yëpp ci benn côté loolu ci suñu yeneen mbokk yi la. suñu yeneen mbokk yi ndeysaan. mais almuxanaa boobu noonu la def mujj gi ñu rey ko dañ ko acculé ba tànc ko ci benn fort xeex faak moom ay fan ba mujj gi ci lañ ko dafa xaru. dafa xaru bi mu xamee ne gars yi dañ koy bëgg a jàpp dafa xaru rey boppam pour te dire que ni l'islam musul jóg àddina bi musul jóg ci xeex. nit ci di xeex ndax wuute ndax woroo ndax manipulation yi nekk ci seen biir infiltration yi nekk ci seen biir ndax depuis booba la Iblis dajale ñooñam waxtaan ak ñoom ñu teg ay stratégie ak ay plan yi ñu teg mooy seen waa ji jóge na fi génn àddina dem na seen l'islam bi mu fi bàyyi mi ngi fi léegi li ma bëgg a xam mooy naka la ñuy def ba jëli fi l'islam yàqu. macha allah plan boobu la Iblis toog ak ñoom ca Bagdad. wax naa ko fi mas naa ci def benn waxtaan ci ni nga xam ne Iblis noonu la toog ak ñoom ca Bagdad ni leen naka la ñuy def ba jëlee fi l'islam diine yi l'islam mais kullu diine nag faf diine yëpp mu toog gars yi ko nañu defee woon réunion ba ca kër Abu Jahil ci naka la ñuy def ba rey ko. kii ku nekk di wax nañ ko tëj nañ ko génne dëkk bi nañ ko nangam Iblis ni leen baaxul. bi mu ñëwee fii dafa toogaat gars yi ni ko te ñoo def comme ni ñu defoon téere yu njëkk yi nañ jël seen alxuraan ji infiltré ko soppi ko dugal ci yeneen aaya wàññi yeneen aaya Iblis ni leen mënatu leen ko. waaw. ñu ne ko lu tax mu ne kat yàlla kat moo ne wax ni moo koy défendre. moo wax ni innaa nahnu nazalnaa zikra wa innaa lahu la xaafizuun. wa innaa lahu la xaafizuun. wallaay maa koy wattu sama bopp. wallaay ndeysaan. ñu ne kon nag Iblis ci boppam. ñu leen sawaay loolu mënatu leen ko bu leen espérer mënatu leen cee yokk dara. ndax araf boo ci yokk gars yi ni la dindil araf boo ci yokk sax benn xale mooy dikk ni la araf bi bokku ci walaay mënoo fexe ba yokk ko ci loo ci rocc ñun la delloo ci araf bi ci la bokk mënoo ko fay dindi kon donc c'est trop tard ñu ne ko d'accord waaw léegi kon nu ñuy def mu leen da ngeen di isoler alxuraan da ngeen koy wekk da ngeen koy dandal da ngeen koy puus da ngeen koy génnee alxuraan ngeen rey yonent bi ñu ne ko non yow yonent bi ngay wax dee na di mun leen deewul de. mi ngi dund ci seen xol yi. waaw mi ngi dund ci géewu wasifa yi mi ngi dund ci mbooloo yi
mi ngi dund ci fi ñuy daje naan allahumma salli ala sayidina muhammad fu ñu nekk di ko fa def yi rasulullahi mi ngi ci seen biir wa ma kaana allahu li yu'adhibuhum wa anta fihim waaye wa ma kaana allahu mu'adhibuhum hum yastaghfiruuna jaaduwul ci man yàlla warul jekkul lewul man yàlla may mbugal ay nit fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir nekk googu mooy allahumma salli ala sayidina muhammad wallaay ñu ne ko d'accord waaw léegi kon nu ñuy def nu ñuy isolé alquran mu ne alquran yi buñ ko toppee ñu ko mu ne laaj yi am yëpp mu jaaxal leen yi ngeen am yëpp mu leen nit ñi li upp seen bopp yi ñëpp ci àddina bi tontu baa ngi ci alquran solution yi mi ngi ci alquran buñ ko toppee di ko lëñ bët di ko jàngat bu yàggee ñoom ñëpp dañ koy mujj gëm parce que dañuy xam ne lii xàqul yaqin la ñu ne ku ne nu koy def mu ne da ngeen koy isolé da ngeen di fexe ba comme mënuñu ko fay jëlee nañ fexe ba ñoom duñ ko waxtaane dootuñu ko waxtaane lu dul rek dañ koy jàng tajwid rek ku gën a neex baat ñu koy rafetale meuble armoire yeeg bibliothèque yi jàkka yi riime kaamil yu rafet bindu yu rafet lonk-lonkal oral ko waaye nag kantaa toog di waxtaane benn aaya alquran contenu yi di wax profondeur yi di ko génnee woo boroom xam-xam yëpp ñu daje ci benn aaya alquran loolu bis bu ñu ko defee àdduna tukki ndax ñëpp dinañ leen gëm ñu ne ko kon léegi nu ñu koy isolé mun da ngeen di fexe ba loolu boog mooy am ñu ne ko nu ñuy def ba loolu am mu ne da ngeen leen di infiltration bu ngeen demee ngeen jaxasoog ñoom ab ay taalibe ci seen biir jàng lépp man ko bu ngeen fexee ba jullit yi bu ñu ànd na ngeen fexe ba nañu noonoo na ngeen fexe ba dañ bañante bu loolu amee alxuraan ji dootuñu ko waxtaanee léegi li ñuy tal mooy seenug noonoo rek la ñuy waxtaanee. ak di xeex wallaay dëgg la dootuñu tal alxuraan. wallaay dëgg la ndeysaan. dafa mel ni loolu am na tey. wallaay ndeysaan. ñu def ñu ne ko waaw boobu leer na yonent bi nga wax ñu rey ko ñun moo ñu jaaxal te mu dee mu leen kooku deewul ma ngay dund mu ngi dund ci seen xol yi. da ngeen di fexe ba rékki ko ci seen i xol. fii mooy fi ëpp importance. da ngeen fexe ba dindi cofeelu yonent bi ci seen xol yi. wallaay sallallahu alayhi. xam nga loolu day compliqué. nuñ koy dindee mu ne da ngeen di leen di infiltrer bu ngeen duggee seen biir xadis yu ñaaw rek waxal leen ko lu ñaaw lu ngeen xalaat rek nee na yonent bi def na ko bu ko defee cofeel gi ñu am ci seen xol yi. day wàññeeku màggal gi ñu koy màggal. yëkkati gi ñu koy yëkkati. te yàlla ne le temps que ñu koy màggal. duma leen alak. de tant que yi ngi màggal seen yonent bi man yàlla duma leen alak mu ne kon bu boobaa màggal gi ñu koy màggal yëkkati yi ñu koy yëkkati dañ koy mujj bàyyi ndax dañuy mujj jàpp ni kii kat ndekete nit ordinaire dong la comme ñun kon da ngeen di fexe ba di wax ci moom yu jekkut yuy lewul yuy yembut ñooñu bu ko defee dee leen dikk ni wax xadis bi nee na yonent bi ngeen baal ma yëreem dafa taq man yu mu xoos ko dem julli Aysa nee na maa xoos man yu moo yëre yi eftaan naa ko ci fekk ay tâche yu bare yonent bi kat da doon tungoom ay soxnaam ñuy seetaan sabar def ay tëgg ki fecc yonent bi kat da daan fóonanteeg ay soxnaam ci bëccëgu weeru koor. waaw yëpp ngir rek wàññi sa cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla ci yàlla musal. loolu lañ ci bëgg bu ko defee yow mi doon màggal yu bu yàggee nga naan waaw kon lii la kon kii mooy yonent bi wax bu ñaaw bu nekk ngeen wax ko ñu ne ko d'accord am ñoo xam ne loolu mën na leen a sànq. ba tax na duñ bëgg yonent bi ñenn ñi mu ni leen yonent bi ci boppam seen yoon nekkul ci moom alxuraan rek ngeen di topp. yonent bi génnee leen ko ci kooku dafa bëgg nga weddi yonent bi dafa ko weddiloo mooy aw ma lenn lu may jàng ci yonent bi alxuraan rek lay topp. barakallahu alhamdu ma sha allah. dafa mel ni xaalis waxtu yi jeex na. waaye balaa boobu ñu ngi jëm ci màggalu Touba ma bëggoon rek professeur Hadji Madiama ñëw ci ñun ma laaj ko gis-gisam ci màggal gi ndax am na suñu mbokk yoo xam ni loolu la ñu bañ a dégg waaw màggal la ñuy bañ a dégg gis naa sax ko naan nañ ma wax màggal ban njëriñ la am ci diine. waaw bu ñu ma ko waxee man ma màggal yi. man ko jarul ñu la koy wax parce que même bu ñu ko waxee doo ko gëm. kon jarul ñu la koy wax. en tout cas njabootu xaadim rasul yi nga xam ne ak jullit yi nga xam ne ñoom xam nañu njëriñu màggal. ñooñu ngay waxal macha allah lan ngay wax ci moo tax indi mu benn laaj. loolu rek laa la jox pour nga bégal ko suñu mbokk murid yi wàcc safar gi incha allah. waaw ala kulli xaal xam nga lu baax fokk mu am ñu ko kontar. lu baax fokk nitu seytaane yi jéem ko xeex jéem ko yàq. lépp luy jaamu yàlla nitu seytaane fu mu gisee dana ko ŋaaññi pour jéem ko yàq. waaye ñi dala màggal ba ñu dalee màggal ba tey yaakaar naa ne gisuñu ci màggal luy tax ñu koy baax. luy tax ñu koy sawar def lañ ci gis.
ñuy màggal. bañ ko dalee def ba léegi yaakaar naa gisuñu ci màggali gi ñuy màggali luy tax ñu bakku. wallaay. lañ ca gis luy tax ñu sawar koo def la. li ngay def lépp sëñ bi màggal la. waaw. julli gi ngay julli màggal yàlla la. woor gi màggal yàlla la. zikkar yi ngay def màggal yàlla la. yàlla moo santaane nañ koy màggal moom yàlla. yàlla moo santaane nañ koy yëkkati nañ koy bàkk. nañ koy tudd. loolu la Cheikh Ahmadou Bamba woote. kaay leen. ma ñu ànd màggal yàlla. kaay li ñu ànd màggal yàlla. loolu la yaakaar naa. loolu la woote waaw léegi nag loolu sëriñ bi ki ci bëgg a gis ñaawteef kay yow xëy na da ngaa am problème rek boo xamante ni si waxugoo ko nit ñi. waaye foofu la fa nekk du lenn lu dul li alxuraan santaane. moom lañ fay def. bu ñu fa dajee du ñu fa def lu dul jàng alxuraan. jàng xasida. waxtaane yàlla. waxtaane Serigne Touba. jël seen dërëm li ñu am bokk kook seen mbokki jullit. mu nekk ay fan yoo xam ne danañ ko def bàkk ci yàlla sant ci yàlla yëkkati ci yàlla. toroxlu ci yàlla. bisu màggal gi bisu toroxlu la ci yàlla. xam nga Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi gis benn bayita muy wax ne inni saaltuka xalban xaashian mutaaddiyan. yow yàlla nag ma defal xol buy toroxlu. te wommatu. est-ce que dégg nga. xol boo xam ne dafay toroxlu ci yow. te wommatu. te ànd ak wommatu. ndax nit mën naa toroxlu ci yàlla te wommatuwul. nit mën naa wommatu ci yàlla te toroxluwul. waaye xol buy toroxlu bokkut ak jëmm juy toroxlu. est-ce que dégg nga ma. xol buy toroxlu ak jëmm juy toroxlu bokkul. mën naa toroxlu ci kanamu yàlla wàccee samay mbagg dëngal sama bopp. waaye sama xol toroxluwul dëgg la. waaye moom dafa dépassé dafa génn jëmm ji. xol ba lay waxal. yi ko inni saaltu ko xalban xaashian mutahaddiyan wa xilman ak xam-xam boo xam ni dafay jariñ. ilman naafian. xam nga xam-xam buy jariñ parce que nit dana am xam-xam. xam-xam d'accord. xam-xam mën naa jariñ am njariñal àddina. nga defar nooy defaree oto nit ñi dawal. nooy defaree avion nit ci naaw ci ñooy ñëwee mbubb nit ñi sol. xam-xam la baax na. buy jariñ waaye biy jariñ jëme ci yàlla nag moo ko gën. te moom bi mu choisir ñaar yëpp la bëgg. dafa bëgg xam-xam buy jariñ nit ñi ci àddina. di jariñ nit ñi ci àllaaxira. moo tax mu ñaan ko yàlla kii nag wax la lii woote ci toroxlu ci kanamu yàlla woote ci xol buy toroxlu ci yàlla. nga ne ko yow li ngay def kenn xamut lu mu doon yow la ñu war a lijjanti ndax jullit nga. yow loo doon yow. ba pare déedéet ndax jullit nga. est-ce que gëm nga yàlla dëgg. xam nga kii bëgg a xeex yàlla da koy xeexee ànd ca coow la. maanaam boo bëggee xeex benn système da ngay dugg ci biir système bi da nga ciy bokk da nga naan man jullit laa comme yéen waaye nag gis nga. dugal nga ci baatu waaye nag. lii du yoon nga commencé di coqati la nga xam ne mooy dundal iman. bare na tey jii murit boo xam ne li muy dund ci yàlla li muy yëg ci yàlla. màggal moo ko jox. màggal moo ko jox. dëgg la de. dem màggal lay def jële fa déggee fa loo xam ne ca lay doxee xolam dund ci yàlla. ca lay doxee bëgg di jaamu yàlla ca lay doxee xam kan mooy boromam. kenn xamul lu mu toll. donc kon loolu ku bëgg a dikk nii da nga ko bëgg a arrêté tuddee ko bidaa wala nga tuddee ko seen yooyu ñu koy tuddee. yu kenn xamul lu mu doon ko ci dajaal yu bare yi la rek. yàgg nañ fi am ala kulli xaal. waaye ñun waa Sénégal. gis nañ li nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal nañ ko. ci réew mi ak ci diine ji. dafa am ñaar yu mu liggéey. dafa am loo xam ne diine ji la ko defal loolu ñëpp ko bokk. waaye am na loo xam ne réewum Sénégal la ko defal nag. donc tey yooyu yëpp ñu ngi ciy teg suñu bët mu nekk loo xam ne mi ngi ñuy dundal di ñu tette ñu ciy jàngate bari na lu ñuy jàngate ci ay yar ak teggin. ci murid yi nga ko koy jàngi. dëgg la de. loolu moo am. ci dëgg la de. bari na man personnellement bari na lu may jàngate yar ak teggin. ci murid yi laa koy jànge ci ak nangu discipline. mooy tax ma gën a xoolaat man sama comportement ak sama sëriñ. parce que ci ñoom laa koy jàngate. kon kooku ñi ngi may jariñ budul dara ci sama diine man te ñoom sax xëy na yëguñu ko. ñi ngi may jàngal di ma orienté di ma yaraat. te ñoom duñ ko yëg. xam nga loolu dàq. léegi loolu repère boobu boo ma ko dindilee loroo ma man. man rayoo ma. kon nag yàlla nañu yàlla sàmmal si lu ñu am. yàlla nañu yàlla sàmmal sunu Sénégal. yàlla nañu yàlla sàmmal sunu nitu diine sunuy sëriñu tarixa yépp
tijaan murit laayeen xaadir canaba ñoom ñëpp waa tasawuf lañ ñoom ñëpp benn alxuraan bi la ñuy jàng ñoom ñëpp penku la ñuy jublu ñoom ñëpp fatiha bi la ñuy jàng ñoo bokk ni ñuy jullee ñoo bokk ni ñuy wooree ñoo bokk ni ñuy tuddee yàlla kon amuñu différence wuute amu ci ala kulli xaal te maa ngi la koy wax keroog ni la yàlla moo bëgg ci biir julliti mu mel ne mu am benn jongante ndax yàlla moo santaane ngeen jongante la ci baax kon bu murid yeeg laayeen yeeg xaadir yeeg tijaan yi di jogante ci gën a baax gën a bëgg yàlla gën a bëgg yonent bi loolu gagnant la pour ñun ñëpp wallaay gagnant la loolu moo ñuy dimbali ba tax kenn ku nekk yëg bu murid bi defee lu baax tijaan bi nu du ma ko gën a baax léegi-léeg ma gis ko ci réseaux sociaux yi ñu ciy kaf ci seen biir di tooñante lu ma neex lay doon dama koy wax dëgg su ma gisee tooñante booy noonu affaire cousinage boobu doomu nijaay ak doomu bàjjan bi daf may neex trop dama ciy kontaan lool dama ciy reetaan ku nekk di yeesaa ma gis bu ñu affiché benn affaire ki daal ni ki mu bind daal ni yàlla bu murid di am connexion est-ce que wala ñu ne yàlla bu tijaan di am connexion damay reeba sonn waaye alhamdulilahi rabbil alamin loolu la ñu yàlla xéewale te ñëpp iñaane ñu ko loolu la yàlla xéewale Sénégal adduna bi lu bare bari ci àddina iñaane ñu ko ñenn ñi nawe ñu ko ay waay bu leen ko sàggane ndeysaan loolu la ñu xéewale loolu la ñu yàlla xéewale Sénégal muy suñu richesse tey àddina bi yëpp wax naa ko fan yële àddina bi yëpp ñi ngi xool Sénégal di leen naw di ligul leen baax li may wax ngir yàlla àddina bi yëpp dañuy xool Sénégal di leen naw di leen fonk di leen tagg naan sénégalais yi loolu dama leen di laaj ndax yéen génération bi yéen ko liggéey wala da ngeen ko fee fekk li tax loolu am c'est très important li tax loolu am li tax àddina bi yëpp fan Sénégal àddina bi yëpp naw Sénégal di leen tagg di bëgg niroog ñoom nga koy gis ci réseau yi ndax loolu ñun génération bii ñoo ko liggéey wala dañ fee fekk mag ñu ko liggéey kon lañ ñuy nawee ñeneen ñi fi jóge ñoo ko def bu ñu ko dara yàqal diine ji fi nekk fii amul feneen jàppalante bi fi nekk taxawante bi fi nekk mbokkoo gi fi nekk communion bi fi am amul ci yeneen dëkk yi boo demee ci yeneen dëkk yi julli di seen biir dañuy tegante bomb ci biir jàkk di rayante maa la ko wax dañuy rendente dañuy tëral jigéen rendi ko dañoo bañante koo xam ne bañewuñ ko sax iblis ñooñu la ñuy jël ñu def leen royukaay ñooñu lañ bëgg ñu jël leen def leen royukaay jamais de la vie xaas njaga la ni yàlla nañu yàlla sàmmal sunu réew sàmmal ñu sunuy tariixa yëpp defal ñu jàmm màggal gi yàlla na ci yàlla def tawféex yàlla na ci yàlla def xéewal yàlla na yàlla def muy nanguuk ñaan pour ci Sénégal ba Sénégal mucc te bu ñu ko doxalee noonu insha allahu bu ñu ca jógee mën nañ cee gis muccuk Sénégal ak texeek Sénégal ala kulli xaal ñi ngi ñaan yëpp bon màggal xam naa ne moom ren moom defe naa ne bu defu ndànk man maay fees nag yeeg maay fees gëléem yi yaay fees gëléem yi waaw insha allahu xam naa daal man li mu wóor moom mooy foo dal lay dal déet moom nag moom fu ma dal moom bool moom duñu ko bokk foo dal daal fa lay dal waaw bu ma nekkee fii rek foo nga dal rek moom bool bi ngay sukk lay sukk déedéet bool bi ngay sukk bool bu ngay ko mën a bokk ndax sa loxo day kii day faral mu koy loxo yi mbagg ak mbagg lay doon loolu day daal di compliqué macha allah yàlla mottali amiin yàlla yóbbu ci jàmm incha allah gis nga sax Malikia TV leeru Maodo mi ngi ciy waajal lu am solo comme ni nga koy defee at mu jot di ci ànd ak suñu bokk suñu Omar Sylla incha allah kon dara du leen ci ump ndax ñun ñooy leeru Maodo kon ñooy leeru Maodo rek fu leer nekk leeru Maodo gi da koy niit indi ko incha allahu taala ndeysaan gis nga Mame Hadi Touré pour wax la mag ñi dañu baax Mame Hadi nee na Cheikh El Hadj Malick moo ko jàngal ilmul falak mooy tey xam-xam bi ngay dégager di ko jàngale te kat bi mu koy jàngal newul ci àdduna wallaahi parce que Mame Hadi da koo tàggu ni ko dama bëggoon dem jàng ji ilmu nujum ilmul falak mu ne ko toogal déglu ma mu toog di ko déglu laataa mu koy jàngal Cheikh El Hadj Malick génn àdduna mais bi Cheikh El Hadj Malick génn àdduna ci la xam-xam bi ñëw ci moom kon moo ko sol ala kulli xaal waaw moo tax ñiy werante naan lii am nag amul non xamul rek nit na nga toll rek ngay àtte wallaay ndeysaan li nga xam ci ngay wax waaw li fi nga eggoo fa xam nga yonent bu ma si dikk dañu la dangaa dof yonent yëpp dañu leen ay dof ngeen yéen sa bopp bi feesul wéroo loolu lañ daan wax yonent yow da ngaa dof yow est-ce que du suñu yàlla yi ñoo la sadd est-ce que du suñu yàlla yi ñoo la alak kii wérul de kii bopp bi feesul kii dafa dof de kii li muy wax ni wax dof la de loolu lañ daan wax yonent yi wallaay ndeysaan léegi lan nga bëgg ñu wax ko kon ñeneen ala kulli xaal parce que booy wax nit lu ko dépassé lu mënul comprendre danaan la dof nga xam nga ki njëkk a wax ni la terre est ronde dañ ko rey ki njëkk a wax ni suuf si bul buy tourné la dañ ko rey dañu ko parce que yow li ngay wax ni waxi dof la nit yàgg naa wax ci àdduna ñu rey ko wala ñu ko waxee dof ngay wax parce que li muy wax da leen a romb yonent bi ba mu dikkee moom it di wax naan isa shamsu kuwirat isa nujumun kadarat bis bu jant bi fayee bis bu asamaan si xottee ko bis bu suuf si goqee ko dañu mee yéen kii wérul di kii dafa dof di
loolu la ñuy wax ala kulli haal parce que daf leen a dépassé. donc tey jii ñun tasawuf fi ñu toll ci l'islam ci xam yàlla ci xam rasulullahi ci xam nuñ koy dundee. am na koo xam ne ku élémentaire la moom ci geenub diine la toll. moom fi mu toll ci geenub diine mooy socc ak daal ak mbubb ak tubéy. moom niveau boobu la am. li socc sunna la wala du sunna gerte kem bu sunna la wala ul mooy sunna moom foofu la toll kooku bu dikkee du ngeen mën a communiquer. moom bu lay déglu ngay wax danaan yow da ka dof. te yàlla nee na man waxuma ak dof yi. nit ñi lay waxal yàlla nit ñi lay waxal. nit ñi lay waxal alxuraan yàlla mu ne boroom xel yi laay waxal ñii xalaat. man ndax yéen du ngeen réfléchir. du ngeen jàngataat du ngeen xool alxuraan di ci xalaat. di ci réfléchir di ko développer. ñu dikk ne la non non diine amul xalaat bul xalaat te yàlla ne man waxuma ak dof yi nit ñi lay waxal. dikk ni la non non diine amul xalaat la ma bëgg ngeen seetlu yooyu. ngeen def équivalence. yàlla dikk ni borom xam-xam yi borom xel yi ñi ma gën a bañ ci mbindeef yi mooy ñu dof ñi nga xam ne nangu ñoo xalaat. loolu la yàlla wax. ma dikk ni la non non diine bu amul xalaat amul xel. dañuy dikk rek ni la ibnu nangam nee na nga jëf loolu ibnu diw nee na nga doxale loolu jeex na bu ci xalaat bul poser question te yàlla waxul loolu moom. ndeysaan. yàlla dañ ne moom ñaar la wax d'abord dof yi laa gën a bañ ñi ma gën a yées ci sama mbindeef yi mooy ñi nga xam ne dañoo tëxlu duñu dégg duñu raisonner duñu xellu. mu ne ñi nga xam ñoom laa bëgg ñi may waxanteel mooy borom xel yi nga xam dañoo nangoo utiliser seen xel di xalaat. ma ndax yéen du ngeen jàngat alxuraan di ci réfléchir. afalaa yatadabbaruun. afalaa yatadabbaruun. wa laqad yassarna alxuraana li zikri. ba yéen fa hal min mudakkir. ndax am na ci yéen ñuy jàngat. inna fi xalaqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari la ayatin li ulul albaab. nga ne ko yàlla ñen ñooy ulul albaab ñen ñooy borom xel yi. mu ne allazina yaskuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalaqi samaawaati wal ard. mooy ñi nga xamante ni si dañuy xalaat. man kat nekk ni ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may tëralee. déeg bëccëg yi. ñeel borom xel yi. nga ne ko yàlla ñen ñooy borom xel yi. mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee. ak bu ñu tëddee seen wet. ñan ñooy taxaw di tudd yàlla. waa tasawuf. ñan ñooy toog di tudd yàlla. waa tasawuf. ñan ñooy tëdd yor seen kurus di tudd yàlla. tasawuf. waaw lii est-ce que am na firi wala Ibnu Taymiya nee na wala. amul firi. alxuraan la de moo ko wax. ñi nga xam ni dañuy tudd yàlla bu ñu taxawee bu ñu toogee bu ñu tëddee ci seen wet. ba pare ñuy xalaat waxul sikkim waxul socc waxul tubay nee na ñuy xalaat. ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ba tax mu ne maa xalaqta haza baatilan. rabbana maa xalaqta haza baatilan. waaw léegi kii la yàlla di wax ni moom nga ma dikk ne la non non diine amul xel amul xalaat amul xalaat amul xel soxlawu nekk lu dof rek bu ñu tocc noonu seexal sa socc su ma laa lii xadis wér na nga def bu ne ibnu diw nee na nga def keneen ku la wax ku dul kooku waxul dëgg. nga fuddoon sa sikkim. waaw keneen ku la wax nag ku dul kii lu mu la wax rek du dëgg noonu dañuy xalaat noonu ngay demee da ngaa am koo gëm moo tax ñu nekk ay clan kenn ku nekk da ngaa am koo gëm ay xadisam koo gëm ay waxam moom lu mu wax dëgg la lu keneen wax ku wuuteeg moom rek waxoo dëgg loolu. kenn xamul lu mu doon. tey lu di yëm oustaz dañ lay romb sax yow. en tant que jullit yow duñu nuyu. ndax boo yow bu ñu gisee solo comme ni ñuy solo. waaw seen melokaan meloo noonu. ñoom dañ lay génne ci diin duñu nuyu boo leen nuyoo duñu la fay. wallaay ndeysaan. loolu kenn xamul lu mu doon. voilà mi ngi noonu. kooku kenn xamul leen ñu dugg ci. rek ginnaawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi woon ci saxaabaam yu baax yi. Seydina Omar wax nga ñun ni ñu ko boomee. Seydina Ousmane. mu nekk ñu daw yaram macha allahu taala tey nag ma bëgg nga ñëw ak ñun laay biir mbokki jullit yi laay biir tamit mbokki taalibe yi nga xam ne bañante du am suñu biir. wallaay ndeysaan. parce que yonent bi mu jógee Makka dem Madina dafa seexale muhaajirun ak waa Ansaar. wallaay ni leen yéen ñii ñooy seen mbokk. ndax bi nga bokkee nit ki diine rek. ci ngeen bokk lépp. wallaahi askan amatul. te ëllëg yow ma xam yàlla du laaj askan. kon ma bëgg nga laaye biir. mbokki jullit yi laaye biir mbokki taalibe yi. ci bañante gi ak ni ñu war a bëggante ak ni ñu war a jàppante. macha allahu taala ndax li xew lépp ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo indi xew yëpp macha allah. wallaay xam nga doomu aadama musul mën a jóg ci wuute. doomu aadama mus ñoo jóg te duñ jóg mukk ci àdduna ci woroo ci lu mën a doon nag dañuy mujj woroo dañuy mujj nga gisee nii ma gisee nii ndax xalaat yi bokku te yàlla loolu moo ko ci neex moo neex yàlla loolu moo neex yàlla dafa bëgg ñu wuute wujje ci mbaax waaw ci dëgg ci njub
ndax yàlla du benn buntu la am nga sëñ bi. xanaa loolu kuy nit war ngaa mën a xam ne yàlla amul benn buntu rek. wax dëgg yàlla. buntu bii rek la nit mën a jaare ci yàlla amul. yàlla am na buntu yu baree bare. xulli uddoo allaha widdoo rahmaana xayam. gis nga loolu boo ko gisee mooy dikkaleen ma boor bu leen neex. yaa xam maanaam jaamu leen arrahman wala ngeen jaamu allah wala ngeen jaamu latif wala ngeen tur bu ngeen ma woowee mën a buntu bu ngeen dugg see rek mën a yàlla ku yaatu la yàlla amul genn pay rek amul genn fayukaay rek amul benn buntu rek indi na buntu bi l'essentiel jaare ko ci l'islam jaare ko ci siraatal mustaqim rek jaare ko ci alquran am principe yoo xam ni changé wul soppeewul ñëpp ko bokk yii des bu ngeen ci wutee amul problème koo gis mu d'accord ne alquran jii mooy alquran yonent bii moom la gëm moom la yàlla yónni buy julli faatiha lay jàng ak alxuraan bii waxul beneen alxuraan kaaba gii lay jubluwul feneen woor wi ni nga koy woore la koy woore ni ngay zakate lay zakate kooku lan ngay wutee teg moom waaw dëgg yàlla li ngeen di wutee jarul coow jarul xuloo amul sens amul importance ngeen ngay xuloo moom ci détail boo xam ni te nga wàcc ña nga war a xulool wàcc la nga war a wax wàcc fa defar sa jikko loolu moom a sàmma ala kulli xaal gis nga rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy nekk ci kaw suuf terewul fekk na jullit yi ko wër seen xol am na ci ñoo xamante ni si bokkuñu ak ñi la gis-gis du xol yi ñàkk ànd mais wuute gis-gis parce que dafa am loo xam ne moo koy jur wuute gis-gis moom la kenn mënul dara mënoo fexe ba nit ñi bokk gis-gis ala kulli xaal duñ bokk ni ñuy gisee nit ku baax gor su baax ndeysaan gëm yàlla ragal yàlla te deful lu dul ngir diine l'islam mën naa wuuteeg yow gis-gis ba ngeen jàppante ci parce que il est convaincu que ni lii mooy liy tax diine ji baax tarixa bi baax kër gi baax mais yow gisee woo noonu bu ko defee dafay mën na dem ba mere la yow parce que dafay jàpp ne yow da ngay yàq fekk yow da ngaa jàpp ne moom mooy yàq yow ni nga gisee mooy que nii mooy li baax nii mooy li ñu war a def loolu mooy base problème yëpp loolu mooy base problème yëpp moo tax yàlla dañu ci araftu diñu ci préparé di ko wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam